ñàkk ko ci bi mu doonnoo kër ga wala mu jekki-jekki nekk ci kër gi njabootam tas moo xam ay soxnaam la moo xam ay doomam la kenn dootu ko jariñ loolu dafa bari te yow bi ngay xëy rek gis nga kër goo xamante ne ni wóor na la ni tabax bi biñ ko tàmbalee yàgg na ba léegi mënta àgg bari na fi dafa bari léegi nag yooyu yëpp day am mais nit ki bu fekkee ni yow jënd nga kër exemple 10 millions war ngaa mën a jël kër def ci 1 million ci ñaan ngir kër gi naat ngir kër gi am kaaraange ngir kër gi nekk kër gu barke te yooyu yëpp dañ koy ñaan yàlla bu fekkee ni maanaam li mag ñi doon wax ni kër da nga koy seet oto da nga koy seet soxna da nga koy seet yii yëpp da nga ko war a seet ba mu wér nga door ciy dugg. mais ay règle la yoo xamante ni daanaka ñu bëri. respecté tuñu ko ndax yi tey jamono ak àddina. léegi imagineel am na ci kër yoo xamante ni dëkk dee la tudd. maanaam da nga koy jënd dëkk fa faatu maanaam gis nga am na ci bari na kër yoo xamante ne ni maanaam pour nga nefa ci jàmm sax day jafe. man gis naa sax ñu tabax. waaw def ci seen xaalis yëpp. bi kër gi pare la ñu faatu. am na ci ñoo xam ne dañuy tabax ba kër gi pare dootuñu am njëgu birig buñ ci mën a tegaat am na ñoo xam ne ñoo xamante ne dañuy dem sax ba kuule ba desul dara lu dul kii maanaam pour ñu amati njëgu benn saako ciment buñ ci def day jafe. waa léegi loolu am na saafara. yooyu am na saafara léegi nag li koy waral mooy léegi man jënd naa sama kër. bu ma yi may maye nii dama bëgg nit ñi kenn ku ci nekk nga jël ko di ko jëfandikoo. waaw léegi bu ma ñëwee moo tax may bëgg saa yu ñu dee def émission. damay bëgg nit ñi di bind. ndax man dama ciy profité di bind. yéen ñii seetaan itam moo xam ci Facebook beeg YouTube beeg seen télé. de leen noté. après nag li ci ni muy gën a yaatoo yéen a koy lijjanti ak sang bi. mais ci télé bi moom bind leen rek mu jëriñ leen. léegi gàllaaju kër. am na juróomi 313. yoo xamante ni nit ku nekk mën na koo bind. Falaxi 313. Naasi 313. Kursi yu 313. Alam tara kayfa 313. li ilaafi Xuraysin 313. bu ci nekk 313. waaw xam nga léegi day nekk juróom. waaw benn bu ci ne amul bii dem fii bii dem fii bii dem fii benn bu ci ne suul ko ci koñu kër gi bi ci des nga suul ko ci digg bi. bu fekkee dafaa fekk rab bi dana tuxu bu fa fekkee liggéey bi dana deñ bu fa fekkee yàqule ak umute goo xamante ne nii kër gi daa am gaaf day deñ ba set wicc. loolu mooy juróomi 313 yi. ba tey jii tamit nit ki mën naa ñëw jël këram ba ñëw ba ci digg bi bu ko jëndee mu gas a gas ba mu agsi ci conc bi. mu jël këriñ def fa ba mu fees toog foofu ci pax mi jàngalu fa 313 ayatul kursi yi. léegi nag loolu bu ko defee moom it lépp lu mu fekk ci kër gi luy gàllankoor dana deñ. muy boo tabax ak. boo donnoog. waaw boo luwee. bu la neexee bu fekkee ne da nga koo luyee bu la neexee nga def ko fa. léegi suratu baqara boo ko jàngee ci kër seytaane du fa dugg léegi bu fekkee ni yow mënoo koo jàng bindulu ko nga suul ko ci kër gi wala nga bindulu ko nga takk ko ci buntu kër gi. seytaane du fa dugg jinne du fa dugg. est-ce que yaa ngi dégg bu baax ni ma la wax. léegi tamit nga bindaat lii ilaafi Xurayshi nga teg ci Allahu teg ci Muhammad teg ci fayakun. lii ilaafi Xurayshin teg ci Allahu teg ci Muhammad teg ci fayakun. léegi yii nii bu fekkee ni boutique nga yor mën nga koo bind juróomi téere lii ilaafi Xuraysin saar bi day jeex nga teg ci Allahu teg ci Muhammad teg ci fayakun mu nekk juróomi téere. loolu dina intéressé jaaykat yi. voilà bu dee boutique nga yore. koñ bu nekk nga def ko fa nga def fa benn bi nga def ko ci digg bi. léegi bu fekkee ni kër la li ma wax noonu lii ilaafi Xuraysh Allahu Muhammad fayakun da nga koy bind 25 fois. 25 fois maanaam këyit bu ne 25 fois nga ko ciy bind. ba mu mat juróomi këyit. nga def ko ci koñu kër gi ak ci digg bi. bu fekkee ni ab dëkk la au lieu nga koy bind 25 fois da nga koy bind 50 fois. xam nga lu tax. ab dëkk maanaam dëkk léeg-léeg nga jékki-jékki suñu mbokku sëriñ si kenn. mu jékki-jékki jox ko suuf su yaatu. mu sanc fa waaw mu sanc fa bëgg koo sance jàmm. nga xamante ni dara luy lor du ko fa fekk. dara kuy lore du ko fa fekk maanaam luy lore kuy lore. kuy yàqale ku yàqu du ko fa fekk. léegi day bind lii ilaafi Xuraysin ba mu saar wi jeex mu bind Allahu bind Muhammad bind fayakun. léegi loolu bu jeexee noonu. léegi nag mu daal di koy def 25 fois la koy bind. lem benn téere teg ne le lem ñaari téere teg ne ba mu mat juróomi téere. mu suul ko ci koñu dëkk ba ak diggu dëkk ba. incha allahu rabbi foofu it dana fa dund ba doyal. te du fa am benn gàllankoor. mais lii yëpp bu dee nit ki mënu ko. bu ko mënul mën naa xool koo xamante ni mën na koo bindal mu bindal ko ko. bu fekkee ni mënu ko te mën a ñëw kër ga it bu ñëwee ñu defaral ko. ñu defaral ko ay gàllaaju kër la. d'accord mais nag jox ko doo jaam ñi ñu jariñoo ko. lu am solo la daal. waaw bu weesoo dëkkuwaay itam. ñu bëri am nañu njaboot gu tas. waaw voilà seen njaboot tas na.
lan mooy ci saafara. léegi njaboot gu tas. déjà fi mu ne nii bu fekkee borom kër bu nekk boo ko mënee da ngay wut benn paquetu almet rek. nga dindi brin yi sànni fële. gis nga ci fi brin yi tëddoon. nga bind fa asamadu. yaatal saat gi jël sa turu doom yeeg sa turu soxna yeeg yëpp nga daal di koy def adat dugal ko ci saadu samanu bi ba pare tëj ko denc ko ci sa valise wala ci sa armoire. loolu metti na de. mettiwul wala maanaam almet bi ngay jël rek dindi brin yi. sotti dindi ci asamadu saat gi nga yaatal ko. yaa ngi wax lu am solo defe naa micro bi dafa wadd bu fekkee techniciens yi mën nañ ma ñëw branché waatal micro bi ndax maa ngi ciy jëriñ.